kooru Baye Cheikh ngay watatoog mëtoom ba yegg Dakar coonaak metit wa mu daj tax xel ma saf ku gëlëm Baye Cheikh ngay watatoog mëtoom ba yegg Dakar coonaak metit wa mu daj tax xel ma saf ku gëlëm Ngor Almadey fa mu jëm ca Seexuna Trading ngëlëm te jàpp ko hôpitalu Fann bala dem ñeeg ñaxtu mer aka wax boo xun ma bii corona liggéeyatun jàngatun doo dikk doo mën a dem commenté ak kontak ak kaakaane kurru file nit ñi dawante ba koo tàllal loxoom ba mu lem couvre-feu beeg confinement quarantaine yi këri kër muy gën di law fi mu ne nii junneeg lu teg lanu am mesures yi woy gën a tar lawin wi faf gën a bar ndax tey raison yépp a jot seen wàll lii ku ko xam ñiy jël dogal yi la seeni kontukat dafa fees ñi woppagut ëpp faf ay lor jarak ya ko am lii dëggi mbas mi la mooy cuuneeg gayaax gi ci rax werante weddent doo xàmmeeti koo war a gëm dandal gi ak dekkereb tëjtel palaas yi la tax Baye Cheikh ne daa corona na nguur gi gàddu këram Baye Cheikh ne daa corona na nguur gi gàddu këram tey moom musaafir la ndax tukkee ko may ba mu dog 25 mën ngeen a naan Ndakaaru peex a fi am 25 mën ngeen a naan Ndakaaru peex a fi am allahumma salli ala sayyidina Muhammad.